يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم اسقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم اسقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال جنوة وبالساء وفاء وبالراء رحمة وبالساء سوقة وبالسين سماء وبالشين سفاء وبالساء صدقا وبالضوء ضياء وبالتاء تحارة وبالساء سفرا وبالعين علما وبالغين خناعا وبالفاء فلاحا وبالخاء حرة وبالخاء خربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم مغفصة وبالنور نورا والنور وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تروناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وشوف سيد إبراهيم وشوف سيد جهل soxna Sina soxna Xarit Sina soxna Mati Sina soxna Nogay Sina soxna maam Fatou Sina soxna maam Sey Diop Cheikh Fall sëñ Lamine Ndiaye اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تروناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واحصر من حصر المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين nangu leen ñaan nangu leen بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم محمد صلوات الله عليه في سنيده فلا أدعو إلا الله وهو البراءة ناجيته إلا أخبر مكرم لكن خليته من أخر البريئة أصنع مصدقا به الحرب من يسلك القائد وحقا ثم المصطفى خمس المسلم ثم تنهده قيام جدة بدأ يا مالك الملك يا من جنى عن قولك من جميع الورات من جميع يا خلق الله ما حوت ما أخذناها وقولنا ما حوت ما أخذناها قولك من جعلت النبلة سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين أكبر الفتوح di leen dogal ngànt bu baax nag ndax ñun wax dëgg yàlla yëf yi dañ cee bokk waruñu woon a yàkkamti dara naa war na toog ànd ak mbooloo mi liggéey bi ba mu jeex waaye nag ndokk ba sëriñ Abdul Ahad xamee sunu ngànt mu nangul ñu ko mu mel ni wax ji du gudd ndax comme ni ko mbokk mi waxe rek bis bi dafa mel ni boo xoolee jëmm yi buñ la waxul dara yi di nga xam ne jëmm yu baax rek a fi daje ñii ay jànkati xasaayid lan ñii ay waxkat lu baax lan dafa mel ni kenn ku ci ne la ne ca moom rek mënan naa xaw a yeggale bis bi yëpp wat na suñu baay bii bàyyi léegi di mbokk mi doon jàng xasaayid yi mu nekk njàng mu neex mu am solo nga xam ne moom rek toog diglu ko doyen na sëkk ba bis bi jeex tàkk waaye dafa mel ni ñi fi ne kenn ku ne am na ci yéene joo xam ni sëriñ Abdul Ahad bu sañeen rek yéenam day yegg moo tax kenn ku ne rek di ko doxale comme ni mu koy doxale moo tax xam naa kàddu yi du gudd noo bëgg lu mu gudd du weesu 10 minutes fukki minutes rek du ko weesu li ni waxtaane yi dafay jëm ci li ñu fi dagale ne ku ne xam na ne bis bii doom du bëgg a am ngërëmal way juróom moo tax mu di ko def moo di ko defee nag ci defin wu am solo muy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ñu di ñuy toppe suñu waajur ci buñ fi jógee noonee rek la koy defee
mu nekk loo xam ne dañ ci defa soññee ci ay kemem ñu roy ci moom way jur yi dafa jot sëkk ñu xam jan gëdd la am jamono jim toll yow nga xam ni xam nga dara ci démb wala nga xam dara ci yàlla léeg-léegi sa xol dafay jeex tàkk ndax gone yi ni toroxale seen way jur yi ndax ñàkk li na jox war ma ca way jur du moroom sunu borom fiir na ci boppam lool ca booy xool alxuraan lu bari bu tuddee boppam way jur la cay teg kon way jur ndaw lu bëgg a raw demal nga topp say way jur waaye ndaw loo xam ne say way jur jéppinal la kenn mun laa tax a dem ca kanam moo xam dañuy dund moo xam dañuy faatu sëñ Abdul Ahad mii nag mucc na ca ndaw yooyee ndax bis bii bëgg am ngërëmul baayam rek moo tax ma di ko def ndax ginnaaw bi mu si ñaanlee baayam mi ngi koy def ngir jokk kóllëre gi doxoon baayam ak sëriñam ba di sëriñ Touba Ndiaye loolu na dafa am solo lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu faatoo jëfam jépp dafay dog maanaam zalik amatul lenn lu mën a jëfal boppam lu koy fekk fa mu nekk lu koy jariñ ba mu des ñett mooy sadaqatun jaariya mooy xam-xam bu mu aman mooy teen boo xëy daf koo bëndan wala jàkka jum tabaxan wala garab bu mu jëmbatan wala hôpital bu mu defaran bàyyi ko fi nit ñi di ci jariñu yiwa di ko fekk fa mu nekk ñetteel ba mooy xilmun yuntafaxu bi wala xam-xam boo xam ni daf koo aman jàngale ko ñi mu ko jàngalal mu bàyyi li nit ñi di ko jariñoo continuer di ko jàngale waat yiwa di ko fekk fa mu nekk aw waladu saalih wala mu am doom ju baax ju mel ni sëriñ Abdul Ahad nii mu di ko ñaanal yiwa di ko fekk fa mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñëw ci moom ni ko yaa rasulallah ndax des na dara loo ma toppe sama baay na moom kat dafa faatu ndax des na dara loo ma toppe sama ñaari way jur bu nu génnee adduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw ni ko mooy nga di leen ñaanal ak di leen sàkkalul njëggalu yàlla ak di leen sarxel kon nga gis ni kon yow mi nga xam ne sa way jur dafa jiitu ji bul jàpp ni mukk seen ngërëm raw na la ba tey jii mën ngaa am seen ngërëm ni nga koy amee mooy nga di leen ñaanal waaye nga di leen sarxel waaye li sa wax nan ni yo dafa am ku ñëw ci Muhammad ni ko ana kan moo gën a yey ci man may rafetal sama digganteeg moom nee na sallallahu ni ko sa ndey nee mu dellu dikkaat laaj ko mu ni ko sa ndey mu dellu dikkaat laaj ko mu ni ko sa ndey mu dellu dikkaat laaj ko mu ni ko sa baay sumal aqrabu fal aqrab da nga gis ni kon ñaari waajur amul koy defal ci àdduna lu rafet ku leen ci jiitu kon lépp looy def ci yiw na nga leen ci njëkk ba noppi door a jàll ci keneen mu mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni merum yàlla de mi ngi aju ci merum ñaari waajur waaye ngërëmul yàlla mi ngi aju ci ngërëmul ñaari waajur dafa am ko mas a ñëw ci Muhammad ni ko man day damaa bëgg a ànd yow jihaad Muhammad ni ko ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko fa fiihima fajahid demal nga dem jihaad ci ñoom kon ñaari waajur boo leen dee topp na la leen yaa ngi jihaad ci yoonu yàlla Muhammad daf ni xanaa du mu leen xibaar gën jàmmaagi bàkkaar ñu ne ko ah kay mu ni mooy bokkaale yàlla ak mooy sa ñaari waajur kon gis ni kon bokkaale yàlla bu ñu demee ba Muhammad di ko lënkaleeg mooy sa ñaari waajur gis nga ni mooy sa ñaari waajur bari na bàkkaar lool lool Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na day sunu borom day rëbb na ki nga xam ni tegul fenn ay waajuram kon gis nga ko kon ñaari waajur yow ndaw li boo leen amee ñuy dund na nga fexe ba am seen ngërëm ngir ni boo ko defee dina waral ci yow sunu borom aar la sàmm la guddal soo fan waaye may la ay xiwalu yaatu waaye ñaari waajur boo leen dee toroxal boo leen dee manquil yow ndaw li na nga xam ne doo am jàmmi addina doo am jàmmi ëllëg yowmal qiyaam Muhammad nee na day ñii day ëllëg yowmal qiyaam sunu borom da leen di mere ba boole leen ak seen jëf ni leen dem leen tàbbi safara bokk na ca ñoom nee na mooy mag muy njaaloo bokk na ca ñoom nee na mooy njiit lu réer te réeral ña ko topp bokk na ca ñoom ku sax ki di naan sàngara bokk na ca ñoom kuy dox ci rambaaj bokk na ca ñoom kuy seede ay fen bokk na ca ñoom koo xam ne dafay xool ñaari way juróom bëtu mer bokk na ca ñoom ku fase jabaram sëy ba jeex ba pare mu dem jëriwaale ko ci lu dul ñu di ko mayaat comme ni ko lislaam santaane yi bokk na ca ñoom koo xam ne buy àtte dafay àtte ci jeng waaye bokk na ci ñoom aji bàyyi ji julli kon gis nga ni kon ñii ëllëg yowmal xiyaam suñu borom nee na da leen i mere ba boole leen ak seen jëf ni leen dem leen tàbbi safara wal hiyaasu billah moo tax am na ci kenn borom xam-xam yi xikam mu ni
juróom ñii de déeful kersawu ci di leen liggéeyal mooy buur ak borom xam-xam ak wayjur ak gan ak fas da nga gis ni kon wayjur bul am kersa mukk ci di leen toroxlul ci di leen liggéeyal ngir ni ñoom rek nga war a toroxlul ñoom rek nga war di liggéeyal li tax ñu di ko di nag mooy li ma ko wax woon ci tàmbali bi rek xale yu bare seeni wayjur morom lañ leen def bu la sa wayjur ne benn nga ni ko fukk bu la digalee doo def bu la teree doo bàyyi booy la ko tegu ko fenn loolu de ndaw lu ko ciy def day defe ni di nga dem fenn doo dem fenn gone yi ñi ngi rawante ci wayjur yi sa wayjur lu la suñ borom dénk muy tiraanga dem ca nga jël ca jox ko mu ñaanal la ngir ni ñaanu wayjur bokk na ci ñaan yi nga xam suñu borom du ko delloo kon bare na koo fi gis mu maase yow mu xëy nekk ci sa kanam nga di ko dàq mënoo koo jot fekk ci sa wayjur la rawee kon wayjur ku ko suñu borom dénk na nga góorgóorlu ci moom bu baax ki suturaal ko wormaar ko topp ko déggal ko xam ne wayjur rek la mën a doon kenn munta am ku ëpp sa wayjur te wayjur moom nu mu mën a mel sa yow nga jéem koo safoo jéem koo faale jéem koo toppatoo nda wayjur bi la suñu borom xa séddi ma munoo amaat waneen wayjur li feeg di moo dee dekkiwaat judduwaat munoo ko am te loolu kenn musu koo gis kon nag nu mu mën a mel bul xool ne manqué na bul xool ne mata dina waaye na nga ko topp warmaal ko xam ne suñu borom ma la booleeg moom moo xam la tax ma booyee la ak moom ca loo bañal sa wayjur boo génnee defal ko wayjuru jàmbur am na ci ñoo xam ne dañuy nekk seen ndey wala seen baay duñ leen teg fenn buñ génnee di jaamub jàmbur koo xëy ne doo wayjuru jàmbur loolu nag pertement la kon lu mata bàyyi xel mi ngi noonu li tax ñu andi ko nag mooy sëñ Abdul Ahad mii dafay doom joo xam ni gone yëpp danoo war roy ci moom da bés bi sonn na ci lool itteel na fa lool ca dara taxul mu di ci sonn lu may bëgg a am ngërëmul wayjuram rek kon ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal sunu borom dagale ko ngërëmam ci lii nga xam ne mi ngi ciy sàkku ngërëmul boromam waaye mi ngi ciy sàkku ngërëmul wayjuram lépp luñ fi jàng wala ñu ñaan ko fi rek yàlla na ko sunu borom nangu kon ñu yem fii rek ba ëllëg ak jàmm ñu ngi leen di dellu di sant bu baax te di leen gërëm li ci jub ñu ngi koy sant yàlla sunu borom li ko dëng ñu ngi koy jéglu bu baax a baax kon jërë ngeen jëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam te kennal Seex na Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul noo ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp den balwaq ci weer wi ñu génn lépp lu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu te yàlla jéggal nu suñuy rëcc te may nu fekkewaat ko ay yooni yoon ci barkeb Sëriñ Tuubaa am nag ay kàddu yoo xam ne daa jóge Sëñ Abdou Lahad Jóob jëm ci mbooloo mi ci bis bi nga xam ne da ko taxawal fekk waajuram ba doon ko taxawal di ko def muy dëggal loola di ko jëmmal ba mu yegsi fii Sëñ Abdou Lahad nee na mi ngi sant mbooleem dëkkandoo yi nga xam ni ñoom la bokkal dëkk fii dëkkandoo mi nga xam ni ñoom la bokkal dëkk fii te kenn ku nekk ci moom mu am lu séq ak yow ci wàllu xaq dëkkandoo ak xaqi mbokk ak xaqi mbokki jullit mu ni kenn ku nekk la nga man ci loola yaa ngi koy sàmm sa diggante ak moom nee na moom nag xamul def na ko wala defu ko de waaye lu mu ci defut yéen seet ngeen la mu waroon def ak li mu war a def ngeen defal ko kon nee na mi ngi sant dëkkandoo yi baax te di leen ñaanal yàlla bis bii lu mu ci am mbokk ak yéen di sant njabootam gi ci biir kër gi muy soxna yi ak rakk yi ak ñi mbokkal askan wi yëpp te kenn ku nekk bàyyi say te ñëw bàyyi say xat-xat ak fi jamono toll ñëpp xam ne xat-xat yi bari na waaye ñëpp bàyyi ko ñëw ngir yàlla ak jëmmam kon nee na bokk gi tax ngeen def ko yàlla nañ ko yàlla fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi jiite woon muy jànkati alxuraan yi nga xam ni wax na ni jàng nañ fi téeméeri kaamil ak juróom-ñeent fukki kaamil ak ñaar
nga xam ne benn kaamil rek mën naa defar àdduna kon téeméeri kaamil ak juróom-ñeent fukk ak ñaar yu ñu jànge te jàng ko biir Touba xajut ci dara neen itte ju fa indi yàlla na ko yàlla faj ci barkeb alxuraan. nee na itam daara yi nga xam ne ñoo fi teew doon jàng alxuraan ji muy daara yi sëñ Amdi Jóob daara yi sëñ Moor Jóob daara yi Baye Jaw ak sëñ Mouhamadou Thiam ak maam Cheikh Ibra Jóob ak sëriñ Cheikh Jóob ak soxna Jaara Joor ak soxna Mariama ak sëñ Ibra Jóob ak sëñ Abdoulaat Jóob ak sëriñ Siise daaray sëñ Siise ak daaray Baay Joor ak sëñ Alaaji Mbàkke ak daaray Baay Ndaw muy yi daara ñoo fi teen doon jàng alxuraan ji mi ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla luñ ci am ci alxuraan ji ak bis bi nu bokk ko te yàlla may nu teewaa ko nëgën déwén ginnaaw ba loolu jàlleet jànkati ak xasida yi ka ci jiitu ci njàng mi ki nga xam moom ubbi bis bi muy sëriñ Saaliwu ak sëñ Abdou Xaadir Busa ak sëriñ Mor Mbeng ak sëriñ Xaadim Ñang sëriñ Xaadim Lo sëriñ Fallu Galas Jóob sëriñ Moodu Kara Mbay sëriñ Ceerno Njaay moo doon ki doon da waxtaan wi ak sëñ Ousmane Njaay sëñ Moodu Fall sëñ Ousmane Gay ak sëñ Moodu Fall ak sëñ Mat Lamin Seck ak sëñ Mortala Njaay sëriñ Daam Ñang sëriñ Moodu Sàmb ak sëriñ Sam Kan ñooñu ñoo doon jànkati xasida yi am na suñ mbokk moo xam nit waxtu we xaw a xat ba mu juddul jàngi noonu ko koy jéggulu xat-xati jamono rekk la waaye buñ sañoon ñëpp jàng waaye lu ñëpp bokk moom lu ci waayam rek da nga ko war a sant kon noo ngi leen sant sëñ bi neen mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko téewa ndegeen déwal te bu déwénee nu jéem a fexe ba waaye nag li mbir mi moo demee noonu bis bee màggee noonu ndax fukki jàngkat ak ñeent wala juróom buñ fexee ba ñëpp kenn jàngu ci kon xëy na góorgóorlu lañ kem ak liñ man waaye temps nag moom ñu xaw a tënk kon noo ngi jégalu ñooñu sëñ bi neen mi ngi leen sant itam ñi nga xam ne itam teew nañ fi ci ay kilifa nga xam ni day kilifa yoo xam ne dañu ñëw ci bis bi ka ca jiitu mooy sëriñ Moustapha Mbàkke ak sëriñ Jiili Mbàkke sëriñ Abdou Aziz Mbàkke sëriñ Seexuna Mbàkke ak soxna maam Jaara Mbàkke ak soxna maam Jaara Mbàkke ak sëriñ Abdou Xaadir Busa ak sëñ Ousmane ñaanal lu mën ren yàlla na ko mën déwén yàlla na asakay déwénam ci barkeb sëriñ Touba sëriñ bi nag gannaaw bu mu waxee loolu nga xam moom lañ ko bind joxuñu ko ci loxoom moom itam daa am ay kàddu yoo xam ni daa war suñ diggante ak moom ndax biñ toogee fii wax dëgg yàlla kilifa yu bari gis nañ leen ñoo xam ne xàmmi nañ leen ñu roñu dugg ci biir kër gi te loolu moom digganteem ak ñoom moo tax suñ mbokk ci la daramaan yi ñu ci bari gis naa leen kon loolu mooy wane ni lim mbokk ak nit ñi mi ngi koy dox ndax nit ñi moom li ëpp ci nit ñi léegi dañuy fay bar waaye léblewuñ ci kon boo amee bis kenn ku ne bàyyi itteem ñëw yow da nga doon bàyyi sa itti dem ci bis ci jàmbur kon faaw ñu fay la ko li nga xam ne nag moom nga donn ci say bokk muy ndey muy baay loolee yaa nga ci yaa ngi koy dundal kemoog la nga man ndax sëñ Abdou Lahad Diop sa yaay sant si dëkk ci la dara maan boo yoree daara kenn du ni fu mu ko jëlee ndax maam joo am
sanc na daara sa waajur wu jiw na soxna Mati Silla sëñ Seex Ramata ma ko jur maam ma jama ma ko jagàdd ko jur ma ko jagàdd maam ma jama ko jur ma jama Yaasin ak sëñ Tumbuleer mu Yaasin ak ma Silla Yaasin ñoo bokk ndey ak bàyyi Yaasin Silla la seen yaay tudd Ali Fatma ko jur Mata Saafura Kamara Mata Saafura Kamara nag Saafura Kamara ak Mimi Kamara Awa Dikke Kamara ñoo bokk bàyyi Awa Dikke Kamara jur naan sànq mu jur Ndumba Njaay mu jur Astawaalo mu jur Maam Jaara mu jur Xaadim Rasuul kon boo sañcee daara wàcc ka sëñ Tumbaleen sa maam jox na sëñ Tuubaa juróom-ñeent fukki kaamil juróom-ñeent kon mun taxawee tey fi jàng fi ñaar téeméeri kaamil yu manqué kër sëñ Tumbaleen la ko amee sa kër maam sëñ laat kon buñ taxawee fii tey ni jàng nañ fi nii ci kaamil ku xam du la bett ndax ñoom alxuraan rek lañ xam ci lañu judd ci lañ leen nàmpatal te it sëriñ bi daan na santaane ñu dem fa di ca barkeelu ci te bi ñu dem ci tukki bi lu man ñeent fukk ñoo xam ni seeni àll ba daa yeggoon moom loo xam maam Ceer ni ko bala ñoo tàmbali seenum njàng xam-xam nañ dem ci la dara man barkeelu ci ca dóom ba mën nañ cee lim waaye temps bi du ko dul maye kon sa yëpp boo taxawee fii yor daara di xamal tout tànk yi di leen yar yaa ngi ci liggéey ba sa maam ñi daan liggéey yàlla na la yàlla jàppale ba fa nga ko bëgg a yeggale nga yeggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb sa maam yu baax yooyu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Mawlana Seexuna Ahmadul Xadim di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér lim yéene liggéeyal Seexul Xadim suñ borom may ko kàttan ak wér moo defee ni mu ko soobee dañu ànd ko moom te fekk lépp te dal ko di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi nuyu jullit ak mbokkum jullitam mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo yi sang yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ ci jotaay bi te ñuy ñoo xam ne fuñ toog suñ fa jógee xéewal wàcc fa muy sëriñ Sidi moom sëriñ Mouhamadul Mourtada góor yàlla ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax di nuyu sëriñ Moustapha moom it ñu koy moom sëriñ Modou moom sëriñ Afia ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare muy goro ci sëriñ Abdou Lahad Diop waaye di mbokkam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi dajale mboolem ñi fi ñëw mu ngi ci bés bu màgg bu tedd bii muy taxawal te doon na ko ci waajuram ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yépp muy kër gi ñu ngi ñaan yàlla suñ borom nangu te li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tubaa ci alxuraan ak ci xasaayit ak lépp loo xam ne warees na caa liggéeyal Sëriñ Tubaa te ma nga ca yoon wa yàlla ko ci yàlla jàppale lool dañ fekk lépp te la taw di nuyu mbooleem kilifa yi ñu fi fekk yépp Sëriñ Modou Sylla ñu ngi koy nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Rahmata mi nga xam ne moo nekk xalifa ci la dara man ak njaboot gi ñu fi fekk yépp te nekk ci te bokk ci njaboot gi di nuyu njabootu Sëriñ Alsey gi yi nga xam ne fii ci bunt kër Sëriñ Alsey la ak njabootu kokk gi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad ci la bokk ak mbooleem jàngkati xaside yi nga xam ne
ñi ngi fi ak jàngalatu alxuraan yi nga xam ne ñoom la jiitaloon ci nuyu bi ñu jëf ji jëf ju rëy ju màgg ju am solo jooji yàlla na suñ borom fayal ñu leen di ziyaare mbooleem ñi nga xam ne tamit ñu ngi fii tey waxtaane sëñ bi ak mbaaxam gi ñu ngi leen di ñaanal ñëpp yal na yàlla def jàmm di ziyaare bu baax a baax mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci koñ bi ànd ak sëñ Abdou Lahad liggéey bi te lépp rafet kon ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne ñu ngi doon yëkkati xasida yi xam naa suñ tuddee sëñ Modou Fall day yóbbaale ñu ci des ñëpp donte ñu ci bare bari miin nañ seen jëm mun ñoo jaar seen tur waaye ñu ngi ziyaare ñëpp di nuyu sëñ Fallou ñang nga xam ne moo yoroon kàddu gi doon wax te daanaka lim doon wax am na solo lool ndax lim doon wax ci sëriñ Abdou Lahad Jóob mii muy loo xam ne loolu moo nekk ci moom suñ borom may ko ci kàttan mu jëfe ko ci foo xam ne dana sori lool ba am njaboot goo xam ne dana ko ànd ak ñoom loolu ñu ngi koy sàkku bu baax a baax ci kilifa yi fi teew niti alxuraan yi xasida yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci leer ndax jataay bi ñu fi nekk ñëpp nit ku ne soo wootee ña nga bokkal pas-pas ña nga nuróol ay jëf ñooñu rek ngay am kon day mel na ñu fi dajee ñëpp ñi yëngu ci alxuraan ak xasida ñi yëngu ci kurus ak ñi nga xam ne dañuy waxtaan sëñ bi rek ñoo fi dajee boobu ñoo fi ëpp kon jataay boobu day ware ne moom mi ngi ci aw yoon woo xam ne na ko ñëpp ñaanal suñ boroom may ko mu egg te eggale ba naa li waajuram yi yëpp suñ boroom yeggale ko te ñu fekkee lépp te tal ko ni ko sëñ Fall waxee rek wolof day wax ne mbir mu ne la fay ñuul moo fay am ñàkk kon sëriñ Abdou Lahad su doon dee daara kër ndey ak kër baay su ca dee yëngatu nekk ca kon loolu kéemaan nekku ca day mel ne daa fekk loo xam ne ay maamoo ca nekkoon rek mu wëlbatiku nekk ca ndax nit ki lépp loo xam ne sa maam nekkoon na ca sa baay nekk ca loolu yaakaar naa soo ñëwee waroo koo ragal te kon ba ko waxee ci barabu kër waajuram mu góor muy kokki ku tudd alxuraan na nga tudd kokki ndax barab la boo xam ne bu yàgg la boo xam ne yàgg nañ faa dem di xencu alxuraan xam naa sëñ Fall moo ci gën a xereñ waaye dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg ci baax la waajuru sëñ Sidi mii sëñ Murtala miinoon na kër googu lool kër sëñ Sow waxtu wu ne daana fa ñëw daana fa yebal ak njabootam waxtu wu ne daana fay ñëw te doomi sëñ Tuubaa nag amul jotu fenn fu ne mu jaar fa wala mu dem fa fépp foo ko gis mu dem fa rek foofa na lu ko fa yóbbu waaye nag loolu da koo dondoo ci Seexul Xadiim ndax sëriñ Tuubaa bi mu bindee téere Masaalikul Jinaan jamono ji nga xam ne eggal na ko wax na ne jóge na fii dem ci la daramaan fekk fa sëriñ Masilla Maane magi sëñ Cumbuleen wan ko ko wax na ne sëñ Masilla booba moo magoon sëriñ bi ci saaxir waaye bi mu gisee téere bi daa wàcc toog ci suus ormaane ko sëriñ bi mu toog ci kaw di wattandiku lu bari lool te booba sëriñ si jaxasoo woon ak buur di leen ñaanal ñu lay jox seen alal dafa bari te sëriñ bi nag da daa wattandiku lu baree bari ngir jëflanteeg buur mu mel ne sëriñ bi ngir njëkkanteeg waxtu wi rek sëriñ bi ñàkkoon na jot lool wax nañ ne néewaa na fa sëriñ Tuubaa daa lekke néewaa na sëriñ Tuubaa fa mu daa lekke ndax wattandiku loo xam ne day bàyyi ko ci buur wax nañ ne sëñ Masilla Kero
ak baa la ko reyal bi mu ko reyalee baal ga wax na ne sëriñ ba mos na ca tuuti ndax sëriñ bi daaw jëfandikoo lu bari waaye mos na ca ndax sëñ Masila daa doon koo xam ne daa xawoon na safaanu ak buur lool wax na ne àtte sax su masaa am ban àtte dara sëñ Masila su fekkee ne àtte bi da caa àndut ba am bis boo xam ne sëñ bi da koo dégg sëñ bi daa wax ne la ca Masila wax mooy dëgg daane la ca Masila wax mooy dëgg ndax safaanogum safaanoog buur bi mu defee noonu wax na ne sëñ Masila daa jël soxna su tudd soxna Kala Jaane te booba daa nekkoon ci daara ji sonn ci lool jàmbaare lool yàlla nag joxu ko takk ndeer wax na ne sëriñ bi indi soxna Kala Jaane moom moo sëñ Seer Ndaak mi jur sëñ Ablaye Jaane ñoo bokk ndey ak baay daan ne ko Kala mii kat sonn na ci daara ji te jàmbaar la dama bëgg nga ñaanal ko ndax mu am fi takk ndeer wax na ne sëriñ bi daal koy ñaanal ko insha allah ba avant sëñ bi di fi ñëwaat nag daa fekk sëñ Masila Maane moomu nelaw te booba sax soxna Kala Jaane li ci gën a yéeme mooy naag woon na ci mbirum jigéen ba nga xam ne jàpp na ne du amati doom ndax lii waral jigéen nit ki su ko dee gis am doom ñu jàpp ne mën naa am doom gisatu ko ñu ne bi mu nelawee ñu jël rakkam sëñ ma jama jox ko mu am ca benn doom muy sëñ ma xuja gàdd mi jur waajuru sëñ Abdou Lahad Diop mi kon day mel moom ñaanuk suñ borom la gu si ñaanuk suñ Tuubaa la ndax kenn la koo xam ne jàppoon na ne du amati doom bi fi sëñ bi ñëwee bi nga ko ñaane benn doom la ci amaat mooy ma sëñ ma xuja gàdd moo jur waajuru sëñ Abdou Lahad Diop mu jigéen moo jur sëñ Seex Ramata mi jur waajuru sëñ Abdou Lahad mi kon loolu da caa dajee kon su ñëwee taxawal lii kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin doon na ko ci kër ndey doon na ko ci kër baay te ci la ni mu ci bokkee bokk na ci sëñ Cumbuleen bokk na ci sëñ Maama Jama bokk na sëñ Sayar Silla bokk na ci sëñ Masila Faati Xari ñett yëpp daje na ci moom te sëñ Masila Faati Xari mi nga xam ne moo jur sëñ Ablaye Silla mi jur maamam kere bi mu demee gànnaar dajanteeg sëñ Makka Sarr doog egsi ñu jiitlante sëñ Makka Sarr bi mu tegee ay bagaasam daa faatu ci këram suñ Tuubaa sëñ bi daal di wax ne ku amagut bàkkaar léegi mu egsi nas tuuti sëñ Masila egsi ba sëñ Masila egsee sëriñ bi daan ne ko Masila de sëñ Makka Sarr mais suñ borom da cee jëfandikoo coobeeram demal nga yóbbul ma ko ci armeel yi yel fa ay wàll yi ñoo fa tëdd nga taxawul ma ko wax na sëñ Masila bi nga ko taxawoo ba del siwaat dane ko Masila saa borom moo ma xamal ne ma yow koo jiitee mu texe moo jur sëñ Ablaye Silla mi jur waajuru maam yi sëñ Abdou Lahad Diop mii daan ne ko comme jiite mu taxew am na góor gu fa nekkoon daa xaaju ci kanam sëriñ bi ne ko sëriñ bi su ma eggee Sénégal damay faatu sëñ Masila moo may taxaw bi mu ñibbisee gànnaar bi mu egsee la faatu ñu woo sëñ Masila mu taxawu ko kon su ñëwee def lu mel nii kon loolu nañ ko ñaanal ñu ñëpp suñu borom defal ko ak wér ak kattanam eggale yéene maam yooyu ak baayam ya fi ñuy tëjee rek mooy Cheikh Ibrahima Binta Silla doomi sëñ Cumbuleen la Cheikh Ibrahima Diop almachari yi da ko ganese woon bi mu ko ganesee rek bay dellu da ko defal ay way bokk na ca mu ne maa ngi wàcc sama xarit waxtu yooyoor ci Ibrahima kilifa bi nekk yàlla dañ fi yàgg teew ñu yàgg fee fekk liñ fi jàng ci alxuraan yàlla ko suñu borom barkeel di nuyu njabootu gi fi fekk yépp haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu lu jub ñu sant yàlla te xam ne moom la lu dëng it ñu bàyyi xel na seex la haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu